awma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi mais 54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk mais oui ah non nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag fii yéen ñii toog fii bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté waaw. xam nga ni da ngay fen. nga ni day fen. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bañ leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Bougane Gueye Dany gannaaw démb bu mu defee point de presse di bàyyi dof yi démb génn na wax di fa wax ay waxu dof dem bay wax na ne boo gisee sa tuwayu noonu ci sa xarit xamal na ne sa loxo jubu ca loolu daf ñuy fàttali rek Tapha Tine bu mu waxee ci week-end bi bu ma waree oto ci avion la bu ma waree avion ci kër la bu ma amee kër ci oto la mooy lan Bougane Gueye Dany mooy bàyyi dof yi ndax këru dof yi ci teleem lay amee mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire bi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xamee ne ni abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dégg naa président mu ne bi muy ñëw fekk fi fonds politique monsieur le président man Bougane Gueye maay wax ak yow monsieur le président le rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2024 mi ngi ci sa table non man waxantuwuma de président li mu wax ci fonds politique yi amul waa léegi d'accord Macky Sall lekk na fonds politique yi moom nee na fekku fi fonds politique dëgg la fonds politique mbind mi maanaam kaddu gi fonds politique amul mais fekk na fi fonds spéciaux waaw le rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2024 moom président de la République dama ne ko je le mets au défi budget présidence 22 milliards lañ ci lekk lañ ci consommé la ca des anam bu ko Macky Sall lekkee nañ ko woo mu ñëw ñu dóor ko ci mbaam comme ni mu leen defoon moom nañ ko yóbbu ci kaso. document bii mu ngi ci taabalu président ce document là mu ngi ci taabalu président le budget de la présidence de la République 28% lañ ci consommé li ci des anam le budget global 24,83% la ñu consommé la ci des anam donc moom président bu ne fekk fi fonds politique waaw nañu wax fonds spéciaux yi anam et encore une fois et encore une fois wutuma lenn lu may mu leer man Sénégal rek moo intéressé lii ba ñu ko déposé lii 30 mai je crois lañ ko déposé mu ngi ci taabalu assemblée nationale président wu assemblée nationale moom président am na ci copie yeneen ci structure am nañ ci copie du document bu confidentiel nag balaa ñu naan woy gars yi dañ ko nëbb jant bi lii dul confidentiel gis ngeen kenn bind ci confidentiel parce que alalu réew mi la alalu réew mi ku nekk ci ñun mën na koo saytu kon moo tax bi ma ko déggee mu ne caisse noire en fait fonds politique fekk ko fi xam nga politiciens yi dañuy nax sénégalais xam nga bu la nee man fekkuma fi fonds politique nga ne waaye gars yi dóor nañu fonds yi lekk nañ ko
mais yow fonds yi li ñu voté 22% du budget 28% du budget la ñu consommé au niveau de la présidence et globalement 24,8% la ñu consommé mais cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa ñu wax fu mu jaar mais ali kalaj gi mooy ñoom dañu waxoon ne fonds politique baaxul dañu waxoon ne fonds politique dafa xaraam man ci sama document programmatique dama ne fonds politique yi dañu ko war a di comptabiliser pour lu cay génn ñu xam fu mu jaar fu mu jëm ak naka lañ ko jëfandikoo man loolu laa waxoon mais ñoom nee nañu fonds politique dafa xaram mais démb seen waxi démb ji wax ju leer la nee nañu fonds politique dañ koy soppi fonds secret waa léegi wax leen ma yéen 6 ak 9 ndax boo ci juutal day wuteeg morom ba alors donc nañu bàyyi di nax sénégalais man ci mooy yéen dafa désolé waay sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ bàyyi dof yi kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko di sonkolu di am lu fit naan dafay def point de presse li ma ci gën a métti nag nee na dafay génnee ay rapport naan rapport bii nii président am na koog yooyu Bougane Gueye Dany bàyyi dof yi bàyyi sa dof-doflu bi nga nekkee nii ndax ci sa interview bi tamit sa point de presse bi dégg nañ ngay wax nga ne 100 jours yi ñoom wàññi nañ njëg yi mais boo leen demee ci bitig bi dañoo wàññi poids mburu yi léegi yow nee nga dañoo wàññi poids mburu yi kon xanaa dañoo wàññi poids ceeb bi xanaa saako ceeb bi liñ ci doon defatuñ ko ci ay kilo bàyyi sa tappale gi nga nekkee nii yow fii nga nekkoon di xaar deuxième tour demal nga toogi ji sa ruq nga continuer di xaar sa deuxième tour ndax yow musoo bokk ci élection musoo jàll sax parrainage musoo ko jàll li ngay nekk di wax nii yow gëmoo ko sax sénégalais yi démasqué nañ la bu yàgg xam nañ bu baax a baax yow yaay kan. dëgg du romb nopp. ndax yow nag gis nga ne opposition bi kenn amu ci fi génn di opposé wu nguur bi fi nekk yow nag nga bëgg buruxlu gannaaw yow buruxlu mooy say mbir da ngay ñëw rek buruxlu nit yi may la bës nga génn nag bëgg a def sa bopp chef de opposition bëgg a génn di wax bëgg a génn di doon nit ki nga xam ne nii mooy ŋàññi nguur gi nga xam ne nii moo fi nekk yow xam nañ la bu baax a baax xam nañ bu baax a baax say intention fii lañ fi demoon élection yi bu yàggul rek nga waxoon ni ci benn interview bis bi nga xamee ne nii ki nga xam ne nii mooy Ousmane Sonko dem na élection nar a jàkkaarloo kii di Macky Sall yow Sonko ngay jàppale ndax lan ki nga xamee ne nii Ousmane Sonko moom moo fi teewal anti système bi ñu demee ba ci élection yi ba dara desu ci lu dul ñu dem voté ji yow bi nga génnee lan nga wax da nga ne da ngay xaar deuxième tour tey génn nga ne 54% yi yéen am ngeen ci wàll ndax bëri na nit ñi nga xam ne nii toogoon nañ ci sa point de presse ki nga xamee ne nii mooy président Bassirou Diomaye Faye lañ voteel ñoom naka la ñuy voteele président Bassirou Diomaye Faye te yow mi nga xamee ne nii yow yaay seen kilifa yaa leen wax ngeen xaar deuxième tour bàyyil xelu sénégalais yi ngay foowee fii ne ay dof nekkuñu fi bu nekkee yow nag yaa jiite télé yi dof yi sa biir ay télé am ay émission këru dof yi yow nag nga nekk bàyyi dof yi toog di wax xamal na ñi ngay waxal duñu ay dof ay nit lañ xam nañ bu baax a baax li nga waxoon démb ak li nga waxaat tey tàngal ceeb kese nga fi nekk di def sa discours yi nga nekk fii nii di wax nii yëpp waxoon nga ko bi fi Macky Sall nekkee da nga nekk di tàngal ceeb di changer nii rek sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon njiitu dof yi moo doon def point de presse démb di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.